te non seulement Niang bu Ndaw dama ne la man maa la yoroon ay entraînement Niang bu Ndaw man maa la yoroon entraînement Niang bu Ndaw état de forme bi nga yor nii Niang bu Ndaw pare woo da ngaa gaañu boo toppee Abdou Lahad Ndiaye ba bëre mooy yàq nga sa carrière Niang bu Ndaw état de forme bi nga yor baaxul da ngaa blessé di ko nëbb ndax Niang bu Ndaw bi ma xam programme d'entraînement yi ma ko jox Niang bu Ndaw mënul ñëw tollu nii impossible moo tax bëgguma woon a wax ci Niang bu Ndaw parce que xam naa ne Niang bu Ndaw bu nekk ci état de forme muy Niang bu Ndaw bu gaañuwul la waaye Niang bu Ndaw bi dafa gaañu Niang bu Ndaw bi warul bëre waaye nag da nga topp Abdou Lahad Ndiaye mu ñett la ba nga seet wicc ba pare bëre loolu par la force nga jaaree fa am defet yàq sa carrière léegi nag daa nar a confisquer sa licence dootoo bëreeti loolay wax ji waaye dama ne Niang bu Ndaw da ngaa blessé Niang bu Ndaw état de forme bi nga yor baaxul Niang bu Ndaw état de forme bi nga yor baaxul Niang bu Ndaw pare woo Niang bu Ndaw bi ma la gisee ama neex puus la réaction bi nga réactionné mooy Niang bu Ndaw boo gaañuwul ci genou gaañu nga ci ndigg Niang bu Ndaw boo gaañuwul ci ndigg gaañu nga ci genou billaay wallaay wa taalaahi Niang bu Ndaw pare woo Niang bu Ndaw pare woo Niang bu Ndaw nekkoo ci dara Niang bu Ndaw nekkoo ci dara boo gaañuwul ci genou gaañu nga ci ndigg Niang bu Ndaw li ma la doon jox ci programme d'entraînement Niang bu Ndaw saa boo ko mësaane def toll ni ñay nee naa leen mbër mën naa toll 3 semaines toll nu ko neex te combat yi nga génn yëpp dama laa suivre A ba Z combat bii nii ñaar li ma la jox loo xam ne nii en 1 mois nga waroon a pare ma gis la face à face ñu lay pousse ngay tër-tëri pare woo da ngaa gaañu Niang bu Ndaw da ngaa amee blessure waaye blessure bi boo ko amee di ko nëbb bis buñ la daanoo dogoog naag yow adduna ak àllaaxira laa lay wax bis boo ñëwee bëri si ci lamb ji Niang bu Ndaw te da ngaa amee blessure dogoog naag yow adduna ak àllaaxira lu leer laa lay wax yow lamb boolewuñu lu leer laa lay wax te pare woo Niang bu Ndaw pare woo bu la waa Géejawaay seetaan bàyyi nga naan da ngay bëri ji ndax Abdou Lahad Ndiaye mi ngi lay noot ci suuf déedéet da nga am ay supporters am ñu la bëgg da nga am ay supporters am ñu la bëgg Niang bu Ndaw pare woo da ngaa gaañu man maa la ko wax nii lay def Abdou Lahad Ndiaye jaay carrière booy yi dugal ci booy yi ci ay tuuxi diw na Jackson a ngi noonu dañ koo sarax Lac Rose jox leen ko reliquat am tamit na leer